ñi war a tukki bëgg a tukki ñi bëgg a tukki lu ci waay bëgg rek lu ci waay bëgg lu ci waay bëgg bu ko fasee ci bis bi waat na ko ci Cheikhul Khadim loola dana am loola nag moom la ñuy sant Cheikh Modou Kara moom la ñuy sant Cheikh Ahmadou Kara ndax moom ku jar a sant la ndax ku jar a sant la sant gi la sant gi bu dee new ci làmmiñ bu dee nekk ci làmmiñ bu yàggee loxo bi day yëngu bu yàggee loxo bi day yëngu loxo bu yëngoo bu loxo bi yëngoo tànk danaa jërëjëfate tànk bi danaan jërëjëfati Ahmadou Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni jërëjëf Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni jërëjëf Cheikh Ahmadou Kara Mbacké jërëjëf Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni jërëjëf Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni jaamu kararan wa jaamu asadan Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jërëjëf Cheikh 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 Ahmadou Bamba Khadim Rasoul Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jërëjëf Cheikh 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 Ahmadou Bamba Khadim Rasoul nang regen jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul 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 jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba ñu def jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jërëjëf Cheikh Ahmadou wax leen ak moom waay wax leen ak moom Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim lu ngaaw jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jërëjëf Cheikh
Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim kon taalibe yëpp a war a bég loolu nag li muy firnde nee na loolu li muy firndeel moo di Cheikh Mouhamadou Kara Mbacké borom Touba Sikori Cheikh Ahmadou Kara Mbacké borom Touba Sikori bég na lool ndax fa la ngeen jugee ndax fa la ñu jugee fa la nu denc soxna Jaara Dem fala nu denc soxna Jaara Dem bi nga xam mooy waajuru soxna Fat Diouf mi nga xam ni mooy waajuru soxna Fat Diouf fa nu denc suñu Babacar Ngom fala nu denc Serigne Babacar Ngom mi nga xam ni Baye Daouda Diouf mi waajuru soxna Fat Diouf mi waajuru soxna Fat Diouf moo ne woon ni soxna Jaara Dem moo ni woon soxna Jaara Dem dénk naa la sëñ Babacar Ngom dénk naa la sëñ Babacar Ngom Cheikh Ablaye Yaqin mi nga xam ne mooy borom barab bi Cheikh Abdoulahi Yaqin mi nga xam ne mooy borom barab bi su mi mantoom solal sëñ Babacar Ngom solal sëñ Babacar Ngom ni ko lépp ngi say loxo ni ko lépp a ngi say loxo booba yéen ñii juddu leen booba ñun ñii taxaw juddoogunu man mii judduwuma moom mii di waxit juddoogul booba Cheikh Ahmadou Kara Mbacké booba Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni leeram mi ngi tiim kër gii mi ngi tiim kër gi ndax nit ku nekk bànqaas ba ngay xool ndax nit ku nekk bànqaasam rek ngay xool leeram moom daa tiim quartier bi naan murit ga daa tiim quartier bii nu naan murit ga kër Serigne Babacar Ngom kër Serigne Babacar Ngom daaray alquran di daaray alquran fa la feeñ foofee la feeñ kon bu yàlla dogalee barab bële di Baqiya fële ñu jugee doon Baqiya soxna Faat Diouf yaayam tëdd fa soxna Faat Diouf waajuram di soxna Jaara Dem tëdd fa Cheikh Ahmadou Kara Mbacké yebal Moustapha Fall mii nga xam ni mu ni Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni yebal jëwriñ di capitaine Kara Fall nga xam ne mat na li mu doon ndax li tax mu mate li mu doon ba ko suñ Modou Ngom mu yóbboo ci Cheikh Mouhamadou Kara Mbacké ba mu àndeeg Cheikh Modou Ngom dem ci Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ci baatin ni ko ni kii li ngay liggéey lu mën na ko ni ko kii kat li ngay liggéey lu mën na ko booba sëñ bee ko tànn ci baatin booba fekk na sëriñ bi tànn ko ci baatin bu ko sëñ bi tànnul woon bu ko sëriñ bi tànnul woon kon sëñ Modou du mën lool kon seen jotaay booba du mën a am
booba moom mi képp la. booba moom mi képp la. ñaata nit ñoo topp ci ginnaaw. tey jii nag ñaata nit la àndal ci liggéey bi. ci jigéen. ci ay jigéen. ci ay góor. ci ay góor. boole kook. sasi sëriñ bi. sasi sëriñ bi. gën ngaa néew. gën ngaa néew. dina tàmbali 10 millions jëm kaw. dana tàmbali ci 10 millions jëm kaw. te lépp da koy def na ko suñu. te lépp na ko sëriñ bi bëggee rek la koy taxawoo. ñun ñi nga xam ne nag. ñoom ñii nga xam ni. man bokk. moom bokk di bàyyi laay. jël ni jaay ga ak fële. daa jël di jaay teg nele. fas yéene nekk jaamu Cheikh Modou Kara. fas yéene nekk jaamu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. moom mi dëggal na loola. dëggal na loola. di yëkkati wërsëgam. di yëkkati wërsëgam. da ko def ci man. di ko def ci moom. da ko def ci soppe yi. di ko def ci waa kër Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni yëpp. ci soppe yeeg xarit yeeg ñëpp. bàyyiwul kenn Baye Moussa Ndiaye koy dëggal. fàttewul kenn itam. su ma ko doon day koo xam ni. Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni day koo xam ni. bu jëloon bant la. bu jëloon ab bant. ñu xool leen bant ba. ñu xool leen bant bi. bant boobee. jëmmi ku tedd jëmmi Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni lañ koy xoolee. ndax dafa musa wax ca Colobane. wax ni. dama bëgg. yéen ñii ànd ak man. yéen ñii nga xam ne da ngeen a ànd ak man. te sëriñ bi boole nu. te sëriñ bi boole nu. dafa am malaayika mu nekk ci sama côté. dafa am malaayika bu nekk ci sama côté ndeyjoor. malaayika bu nekk sama côté. am malaayika bu nekk ci sama côté càmmoñ. boo jëfee lu baax. boo jëfee lu baax. malaayika yooyu dañ lay sant. malaayika yooyu dañ lay noteel sant la gërëm la. boo defee safaan. boo jëfee safaan itam. moo mën a def nag intervention. du mën a def nag intervention. day dal seen kaw. day dal ci sa kaw yow mi ko jëf. kon Cheikh Modou Kara. kon Cheikh Ahmadou Kara. li ñu koy ñaanal. li ñu koy ñaanal. ci barke bis bii. ci barke bis bii. dund gi nga xam ni. dund gi nga xam ni. moom la maam Mariama Sey dund. moom la maam Mariama Sey dund. yàlla na Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni dund lu ko fawxa. alquran de. alquran. téeméer la ak fukk ak ñeent. téeméeri saar la ak fukk ak ñeent. xarafu Tuuba. xarafi Tuuba. ñaar fukk la ak juróom-ñett. boo ko boolee moom limbu kawe la. day nekk téeméer. day nekk téeméer. ak ñeent fukk. ak ñeent fukk. ak ñaar. ak ñaar. yàlla na ko Cheikh Modou Kara Mbacké. yàlla na ko Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni dund. milliards yi nga xam ne nag yàlla mooy seet ku ko foog. milliards yi nga xam ni sunu borom mooy xool ku ko neex ci ay jaamam mu jox la. yàlla na ko wàcce ci jëwriñ capitaine Kara Fall. nga xam ni lépp loo xam ne. nga xam ni lépp lu mu yéenee liggéey bi nga xam ni yéene na koo liggéeyal Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Touba Sukori. la fa nar a feeñ. yàlla bu ko ci kenn ëppale. ñii nag. bokki taalibe yi yëpp. ànd ak moom. ak ñi àndut ak moom. ak ñi nga xamante ne ay soppalante teew. yàlla na yàlla def. Cheikh Modou Kara ci seeni xol. Cheikh Modou Kara ci seeni xol. yàlla na ngeen am li ngeen bëgg. yàlla na nu bokk am li nu bëgg ñun ñëpp. yàlla na ngeen màgg. yàlla na nu màgg. ñi war a tukki bëgg a tukki. ñi bëgg a tukki lu ci waay bëgg rek. lu ci waay bëgg. bu ko fasee ci bis bi. waat na ko ci Cheikhul Khadim loola dana am. loola nag. moom la ñuy sant Cheikh Modou Kara. moom la ñuy sant Cheikh Ahmadou Kara. ndax moom ku jar a sant la. ndax ku jar a sant la. sant gi la. sant gi. bu dee new ci làmmañ. bu dee nekk ci làmmañ. bu yàggee loxo bi day yëngu. bu yàggee loxo bi day yëngu. loxo bi bu yëngoo. bu loxo bi yëngoo. tànk bi danaa jërëjëfate. tànk bi danaan jërëjëfati. Cheikh Ahmadou. jërëjëf Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. jërëjëf Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. jërëjëf Cheikh Ahmadou Kara Mbacké. jërëjëf Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. jërëjëf Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. jaamu kararan. wa jaamu asadan. Ahmadou Bamba. Khadim Rasoul. jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba. Khadim Rasoul. jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba. Khadim Rasoul. jërëjëf Cheikh ci kaw Ahmadou Bamba. Khadim Rasoul. jërëjëf Cheikh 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 Ahmadou Bamba. Khadim Rasoul.
jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul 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 jamina alahi wa za ila la ilaha illa Allah amana rasulullah لا إله إلا الله آمنا رسول الله إلا الله آمنا رسول لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله مهدي رسول الله لا إله إلا الله baax ki nga xam ni yàlla dogal na muy sunu kilifa di soxna Saybatu Haydara bintu Cheikh Abdullahi Yaqin al Mubarak Haydara ñoo ngi koy ziar bu baax a baax a baax waaye kaddu yi kaddu ndigal la kii nga xamante ni daa bokk ci jëwriñ yi nga xamante ni dañ di liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba waaye di ko jaare ci toolub Cheikh Ahmadou Karam Mbacké Noreyni muy jëwriñ Moustapha capitaine Karafal moom mooy yëkkati ay cant gi nag weesuwul lu dul liggéey bii nga xamante ni day liggéey suñu borom muy baqiya gi nga xamante ni yàlla dafa dogal ñu jot ndigal ngir ñu ñëw yeesal ko loola nag day liggéey boo xamante ni ku la ko sant dalaa bëgg a dimbali ndax liggéeyal yàlla la loolu moo tax mu ànd ko ak bokki taalibe yëpp ànd ko bokki julit yëpp waaye rawatina waa kër Cheikh Ahmadou Karam Mbacké Noreyni mi nga xam ni léppam day kër sëñ Ablaye Yaqin kon moom bu jotee ndigal jëm si ci kër sëñ Ablaye Yaqin ànd ko bokki taalibe yi ñëpp teew kon loolu da cay sant bu baax waaye di wax ni rek ñu ngi yëkkati kaddu yi mbégte
ak sant ak itam di déglu saa su nekk ndigal lu mel nii ngir muy mën di ñëw di ko ànd ak bokki taalibe yi di ko taxaw kon loolu mooy kaddu yi nga xam ni moom la waxoon ni mënul ñàkk ñu biral ko mu doon kaddu cant ak ñaan sa toogaay bii sa teewaay bii yàgg lool ñu ngi koy ñaan ci barket Muhammadu Rasulullah al yaqin al mubarak Haydara di ñaan itam nga ñaanal ko ñaanal bokki taalibe yi nga xam ni ñoo koy wéttali ci liggéey bi ndax moom kat benn bëgg-bëgg rek la am mooy liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul waaye nag jëwriñam mooy Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni kon nag ñu ngi ñaan nga ñaanal ko sunu borom taxawu ko waaye taxawu booleen bokki taalibe bu mu àndal ci liggéey bi ngir saa su jotatee ndigal lu mel nii ñu mën a ñëw teewe ko waaye defee kon comme ni nga ko bëggee kon ñu ngi ñaan sunu borom yàggal na sunu borom saxal na fi te di ñaan itam képp koo xam ne rek yàlla dogal na nga teewee liggéey bi sunu borom barkeel la bi jaay Cheikh Al Khadim kon ñu ngi sant bu baax Mara kon bismillah waaw kon mbokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare bu baax te di leen balu ak day mel ni ñun ñëpp lañu wax ni soxna Saybata Aidara yàlla na fi yàgg te wér ñun kon nañ ko delluwaat waxaat ni soxna Saybata Aidara yàlla na fi yàgg te wér ndax mbooleem loo xam ni ay magam naaloon nañ ko soxna si àggale na ko ba naal leneen loo xamante ni tey ñi ngi ñaan mu àggale loolu soxna si mbooleem bi nga wootee mbooleem njabootu ko Sëñ Tuubaa gépp teew nañ waa kër Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni nii ba nga ko dalee woote ba tey 6 heures du matin la ñuy xëy si 6 heures du matin la ñuy xëy si bu ñu weexoon tey duñ fa fekk aw ñax sànq maa ngi leen di tooñ ci armée di leen wax ni yéen waa kër Sëñ Modou Kara am ñax mu nekk ci armée ngeen di bañ a gis ndax bëgguñ bëgg yàlla ak bëgguñ bëgg Sëñ Tuubaa waaye ren leneen raxaat ci muy waa kër Cheikh Issa Diène moom suñu maam Cheikh Issa Diène dafa yebal ak njabootam waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall yebal seenu njaboot waa kër Cheikh Massamba Mbacké yebal seenu njaboot waa kër Sëñ Khadim Lo yebal seenu njaboot te loolu bu amee kon soxna si loolu war naa dugg sa nopp ba nga xam ni mboolem koo xam ni kilifa la tey jii ak njabootam teew na ci liggéey bee damay wax ni ren liggéey bi ren mus am 11 heures fekk na mu jeex ndax ñii moom buñ toogoon di leen xaar wala ñuy toog di xaar di tendeefal bu ñëwee nañ fekk ñu liggéey bi dañoo bëgg nag nga ñaanal leen waaye nga ñaanal Sëñ Moustapha mii ku mat a ñaanal la jàmbaar la te ndaw la te ndaw ku ne xam na ni ñaanal ko rek suñu borom mu bañ a am ay pakk-pakk loolu rek lañ koy ñaanal ndax xam nañu yéene ji mu am xol bu rafet bi mu am ak liggéey bi mu bëgg liggéeyal Sëñ Tuubaa defar na ndaw ñoo xam ne seeni waajur amatuñu woon ci ñoom yaakaar defar na ndaw ñoo xam ne tam dañ doon agressé ka def lu bon mu defar leen xëcc leen ci Sëñ Tuubaa ba wan leen kan mooy Sëñ Tuubaa defar na ndaw ñoo xamante ni bu leen waxoon ne dañ dem bay mokkal nuuru daara ne da nga naan déedéet te tey ji ñoom ña ngay mokkal xasida jëf ju baax nag ku ko def dañ ko war a wax fësal ko kon soxna si jërëjëf waa kër Sëñ Ablaye nag kenn desul Aidara mbooleem koo xamante ni sa waajur ak sa baay ak sa maam bokkoon na kër Sëñ Ablaye ñoom ñëpp kenn desul li ko dalee waa kër Baay Alaaji Babacar Ngom ba ci ki mujj ci saaba yi ñëpp la seeni sët ñëw kon nag Aidara Chérif ñoo ngi lay ñaanal yàlla nga fi yàgg te ànd ak wér toogaay bi dañuy bañ mu yàgg ndax ku ne xam na ni toogaay bu yàgg bi du gën kon nag Aidara ñu ngi lay ñaanal yàlla yàggal na fi ci barkeb Cheikh Abdoulahi yàqin sa baay moo def ñun nag leen doon la ñuy ñaan nga ñaanal ñu ko Aidara mooy foo ñu joxe ndigal ñu jekk ko jekku ndigal rek am ngërëm rek fi nga ñu fi teew ñëpp ngërëm dong lañu sàkku ñu dara lu mooy ngërëm nag ci asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu suñu mbokki jullit yi fi teew yi yëpp ak suñu mbokki talibé yi ñoo ngi fas yéene si ndigal jot li kaddu soxna Saybata Aidara yàlla sama borom yàggal ko suñu kanam bu baax gën a dëgëral ab taxawaayam te sàmmal ñu ko bu baax defal ko rakkam soxna Bintu Suqra Aidara defal ko mboolem saaba yi yëpp ak seeni njaboot waaw dana xolam sedd na lool si pas-pas bi nga xam ne wane nañ ko tey si liggéey bi ak farlu gi fii mu nekk nii dara ump ko si bi ñu duggee bàq ya ba ni ñu génnee lépp luñ fa def dara ump ko si te bu xolam seddee na leen seere ni bàyyam bu tëdd bi xolam sedd na waaw te kii képp ku seral xolam la maam Cheikh Ibrahima Fall waxoon ni ko Abdullahi mu ni ko Fall mu ni ko da ngaa am pay maam Cheikh Fall moo ko wax ni ko da ngaa am pay
liggéeyal la jar nañu taal ab sébb ba mu sens ñu rocc ci ak mat summi la teg ko ji ku dugg bàq ya soxal sedd guy kon nag barke ña tëdd foofu yàlla na wàcc si mbooloo mi yëpp waaw di sant bu baax nag sëñ Modou Ngom sunu wéyjur di sunu kilifa di sunu lépp si ndigalu sunu baay Rijal Ngom ñëw na teew bu rafet ndax lu jiitu bis bi jokkoo nañ si wàllu coordination bi ba tey li fi war a teew lépp mu teew fi pas-pasam ak taxawaayam ñu ngi koy sant bu baax ngeen jottali ñu ko waaw sëñ Moustapha mii tamit tubaarkalla ànd ak diwaan bi at mu jot ñu bàyyi seen lépp ñëw song barab yi na la seere ni la Cheikh Ibrahima waxoon di ngeen sa dugg waaw li suñ rakk ji wax muy sëñ Fallu soxna si dégg na ko sa jëmm ji waaw loo bëgg a liggéeyal sëñ Tuubaa ànd ko ak sa jëriñ ji si Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ba ci sëñ Mbay ak seen rakk yi ñëpp ne leen seere ni loolu di ngeen si jot ndax ku liggéey ku mat a liggéeyal muy ngërëmal yàlla te borom barab bi dana képp koo xam ne bëgg nga ngërëmal yàlla loolu du samay wax ay waxam la nee na ku bëgg ngërëmal yàlla ñëwal fi ñun ku bëgg loolu ñuy wax saxadatu daarayni taxe àdduna ak alaxira ñëwal fi ñun waaye lam sa tekk li anna Muhammadu Abdullahi li yaqinul mubarak fii yaddi fadlu daarayni saa borom teg na si loxoom ngëweelu àdduna ak ngëweelu alaxira kon yàlla saa borom dugal ñu si ndax Baqiya 1918 la ko borom barab bi rëdd 1914 la sanc fii waaye 18 la rëdd Baqiya te keroog bi mu koy rëdd am na ñoo xam ni fekk na leen fi am na kuñ doon wax sëñ Bekaay Fay muqaddamu xaadir la boobu tout tànk la mi ngi ko fekk si àll bi nee na si ak taatu ngeer si la laqatu nee na borom barab bi bi mu ne tëll dafa indi jëmmi Seydina Ali radiyallahu anhu yor benn bantu kaan la yor waaye dafa bàyyi bant bi di dox mu topp si ginnaaw bant bi daal di boot ay loxoom ba nga naan laa ilaha illallah laa ilaha illallah laa ilaha illallah sëñ Bekaay Fay ne sama bët moo ci tege mu ànd ak bant bi ba fi mu tàmbale woon mu ni Baqiya ngi nii kon turu Baqiya si làmmiñam wu tëdd wi la bàyyi ko kenn wax ko leen ko ginnaawam mu teg si ni képp koo xam ni denc nañ la fi ak ki ñu denc Touba ak ki ñu denc Makkatal Mukarrama ñett ñi ñoo yem atte si yàlla suñu borom subhanahu wa taala daani fépp moo teg sama tànk jomb naa kuy dem sawara di fa tëdd rawatina foo xam maa ko rëddal sama bopp mboolem njabootam mboolem ñu ko toppoon di sahabatul kiram ñoom ñëpp mu daal leen tey soo demee ñoom ña nga féete penku lu tax kenn du leen penku ndax seen daraja si yàlla ñooñu la Cheikh boo xool di leen xool sunu maam yi tedd yi Abdoulahi mun ko faal mun ko jaaxal nga ma ndax fu ma gis góor yàlla xemmem ko dem ba mu ngir ma bëgg mu bokk si man lu ma gaaw gis naa ko mu topp la mun ko ñii la yàlla jox yow rek yaa ko am maam Cheikh Fall si set gi mu ne ko ñii la yàlla jox yow rek yaa ko am borom barab bi ni juróom-ñaar fukki wàlliyu kenn ku nekk si ñoom moom lay wecc ko juróom-ñaar fukki wàlliyu la wax daal di gaaral Cheikh la ni ko ñii tam duñ jaar si sukuraat mu ne ko sama ñoom duñ jaar si sukuraat bu seeni ruu di génn seen i jëmm ne day mel ni angaaru dax borom barab bi ne day mel ni angaaru dax nga jël samp ko si bantu xat dañ koy dénk ponkal mu gëmmentu muy ndax soo koy rocc dina ko yëg mooy seeni ruu noonu lay génne seen i jëmm waaw kon sëñ Moustapha ak mbooloo mi yëpp ne leen seereen di jëf ji wàcc na si xolu soxna si te moom kat day yërmande yàlla wax naa ko ba mu yàqal ni sànq soxna Saybata Aydara day yërmande yàlla ju mag si kaw suuf kon ñëpp war nañoo ñaan sama borom xëcc aw fanam dolli taw fee xam njaboot Sëñ Tuubaa bàyyi nañ ko xel lool ndax ku Cheikh Saliou Mbacké jënoon ni ko soxna Saybata mu ne ko Aydara mu ne ko loo def moo gën loo deful Cheikh Saliou Mbacké ni ko la sëriñ ba seqoon ak sa waajur wa teggil naa ko sa jëmm ji loolu toog nañ wax ko moom Cheikh Saliou Mbacké sëñ Abou Madiare ne ko waxuma or waaye jamaanga Cheikh Abdou Karim Mbacké ne ko buñ tàmbalee si yow ni benn dañuy wër àdduna ba mu daj képp ñëwaat ni benn rek waaw kon nag ñu ko ñëpp ñaanal sëñ Mara taxawaay bi rafet na mboolem doomu saaba yi ak sët yi soxna si xolam sedd na guy yàlla nañ ko teewee ay déwén yàlla bàyyi ko fi bàyyi fi wayjur yi sëñ Moustapha fa nga bëgg a àgg yaa ko xam yaa ko sa jëriñ
رب العالمين هذا من الله وهذا إلى الله لا إله إلا الله آمنا رسول الله هذا من الله وهذا إلى الله لا إله إلا الله محمد رسول الله هذا من الله وهذا إلى الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم يا رب العالمين لك إلهي الملك مثل الملكوت كما لك الهسة مثل الجبروت لك إلهي الملك مثل الملكوت كما لك الهسة مثل الجبروت لك إلهي الملك مثل الملكوت كما لك الهسة مثل الجبروت اللهم يا ربي أجعلنا منه صحيحا مبينا دائما إلى الجنة وهب لنا منه رازقا جديدا سديدا وهب له منها قوة بالدم مؤمنا مسلما ومسلمة عاشق دين الله آمين دين رسول الله وتبعه هدى ربي حدنا لهم خطأ بك ربي يا خبير الدعاء أقبل دعاء برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين لك إلهي الملك مثل الملك كما لك الهسة مثل الجبروت